asalaamaaleykum waa maison de santé mbokk yi nuyu naa leen ziar naa leen di leen baalu àq te di leen baalu àq di leen laaj mbaa yéen a ngi ci jàmm ñun moom alhamdulillah ñi ngi ci jàmm yéen it yàlla ngeen nekk ci jàmm fépp fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf dal leen ak jàmm ci maison de santé jàmm ak xet yu neex parfum yu neex a neex macha allah dugg leen mbokk yi ngeen visite canal bi. di leen fàttali nag suba ak jàmm ci samedi bi incha allahu rabbi suba gi xaar leen sunu laaj yi li nu ni jigéen boroom këram moo koy dugal àjjana ñu ñëw nag ñu continuer sunu waxtaan bi waaye di leen wax rek bala ñoo tàmbali sundee wax ñépp taxuñu ñuy wax li wolof naan bu ñépp yemoon dina am ñu geddub seenub cër keroog ñi ngi doon wax ci góor ñi nan yan façon la ñuy bëgge jigéen waaye dafa am loo xam ni li ma leen di wax rekk ñun jigéen ñi buñ ko xamee daf ñuy dimbali sunu dundu dimbali ñu ci sunu nekkin ndax mbokk yi góoru sénégalais boo jëlee 90% ci góoru sénégalais yi danoo changé seen DNA dañ koo changé ci ni leen yare am na loo xam ni xamuñu ko ndax kenn yaru leen ci am na noo xam ni noonu la ñuy dunde léegi nag yooyu dafa am yoo xam ne yow jigéen en tant que jigéen nga bëgg dund sa dund gu tranquille nga bëgg dund sa dund gu dal nga bëgg yu bari dootu la këf yóbbu dootoo def kenn lu bon ndax góor ñi doo fi nekk di xëccoo góor doo fi nekk di liggéey sa moroomu jigéen doo fi nekk di def yëfi soxar doo fi nekk di def yëfi iñaan yii boo ko xamee lu baree bari sunu boroom mën na la see dimbali ba nga mucc ci mooy ngeen baal ma nag te jéggal ma góoru sénégalais ñu ci bari su ndee wax ñépp taxuñu ñuy wax dañ leen a yar ci goreedi ngor gi ni wax lépp nag ngor gi jigéen bokku ci dañ leen a yar te point bu ci nekk daan ci ñëw dañ leen a yar ci goreedi dañ leen a yar ci bu nu respecté jigéen dañ leen a yar ci bu nu am yërmande ci jigéen dañ leen a yar ci mbëggeelu intérêt gi ni wax góor ñi leen ci gën a yar ci mbëggeelu intérêt dañ leen a yar bu nu sonn ngir seeni njaboot maanaam dañ leen a yar bu nu téye seen famille góoru sénégalais mën a tas fameem ak naan ci ndox mu sedd mi la yamale dañ leen a yar ci égoïste dañ leen a yar ci seen bëgg-bëgg yenn valeur yi ngeen baal ma te jéggal ma kenn jàngalu leen ko léegi nag ñun lu àdduna bi di gën a dem ñuy gën a yeewu di gën a gis yeneen dëkk yi avancé seeni góor ni ñuy doxale léegi nag ñun loolu lañuy bëgg loolu mooy indi yenn saay guerre gu bari gi ñu nekk góor ñi te loolu mënuñu koo jox ndax xamuñu ko man nag am naa yaakaar ci génération bii di ñëw incha allahu rabbi lu bari dina soppeeku tey ñu ñëw ci benn point lii may wax nag ku ci nekk ci yéen na toog xalaat ko commentaire yaa ngi noonu ubbi na koo xam ni li may wax yow musoo koo dégg Sénégal musoo koo gis bindal nga ni li ngay wax ban Sénégal ngay wax su fekkee yow li may wax gis nga ko bu la neexee nga bind dëgg la wala du dëgg yomb na tey ñu ñëw ci benn point ñu yem ci benn bi rek bu ko defee nga xam ne ndànk-ndànk bu ci nekk lépp luñ fi wax fii daan ko indi suluñu ko benn par benn xool leen tey ñun suñu société ni ñu yare góor ñi tey société sénégalais góoru sénégalais yu bari bu ndee wax ñépp taxuñu ñuy wax ngay gis tey ñu feebar seen soxna
di leen tëral di leen yëkkati di sonn si ñoom boole ko di daw dépasse pour yor njaboot gi takkaay bu mu am jaay ko jaay ba jaay ay yéreem fu nekk mu ñaan fa fu nekk mu leb fa pour bëgg taxawu borom këram taxawu ki ko yàlla booleel taxawu baayu doomam lépp mu di ko daw loolu bu changé nga gis jigéen tey feebar nekk ak borom këram ba muy mën mu mënal ko lu ne guddil ko bëccëgal ko takkusaanal ko timisal ko kooku yàlla ñëw ak i ndogalam ak i nattoom mu feebar société bi lan lay njëkk a wax góor ñi su fekkee dangaa nekk ak say mbokk lan lay njëkk a wax yow de jabaru ordonnance nga takk jabaru ordonnance moom du jabar sa jabar njurum doom mu jëli ci dépression njurum doom mu jëli ci feebar say mbokk ñu ci bari lan lay njëkk a wax yow de bu yeboo nga takki keneen wala waa yow kii delloo ko ay mbokkam tey ñaata jigéen ñoo feebar te fan doon sëy lañu feebare seen jëkkër jël leen delloowaat leen seeni kër mbokk te société bi da ciy ànd ak ñoom dangay gis jigéen bu nekk kër borom këram feebar dunu woo borom këram ni ko jàppal sa jabar jaayal sa téere nga faj sa jabar ji dimbale ko sa magasin bi nga yor jaay si dara nga faj sa jabar xam nga lan la ñuy wax ndaw si wayew kii ana ay mbokkam say mag ñooy ñëw di la dimbale wala say càmmin wala su bu fekkee yàlla dimbale na la xéewal na la nga am yaay juy dund dana jagar-jagari delloowaat la sa kër ndey waa góor goo xam ni si lii lañ ko yare société bi ànd ak moom si lii nga xam ne yàlla àndul si lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndul si lii waaye ñu yar leen ci goreedi gii jigéen nay mënal la mënatul nga delloo ko kër ndeyam jigéen bu dee jafte gu metti góor ñu bari lan la leen di wax wala lan la seen mbokk yi di leen xelal na dem toog kër yaayam ba tane ndax boo toogee amaloo leen njariñ jigéen seex la ni wax moom na dellu këri ay mbokkam ba tane ndax xam na ni bu toogee ak ñaari doomam du ngeen ko jàppale du ngeen ko dimbale waaye yéen buggu leen seen der yàqu nan ko buub ñu delloowaat ko ndeyam jigéen am doom sonn lool sa doom ja te moo borom këram ñu bokk ko du nu wax kii yéen ñaar ak bokk dimbale ko jàppale ko yërëm ko déedéet delloo ko kër ndeyam waa léegi ki nu yar si lii laaj naa leen lii ku si nekk si ñun na nga xalaat lii mi ngi sunu société bi wala nekku sunu société bi lii yëfi gor la wala yëfi goree di la lii yëfi nit la wala yëfu lu mu doon moo tax man yenn saay bu naan xale yi léegi amuñu ngor man affaire bi daf may jaaxal ndax ñun sunu société nii la tëdde jigéen moom yar na la nga gore ba dee point bu yaatu la benn point bi rek ñu taxaw bii nii lu yaatu la naa dagg fii vidéo bi ba àjjuma ma expliquer leen yeneen ak yeneen yi ci nekk pour ñu xam loolu yëfi gor la ci nit leen yare dégg ngeen incha allahu rabbi ba àjjuma ak jàmm ci kàttanu yàlla ngeen di partager ngeen di like incha allah asalaamaaleykum